أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dellusiwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba bismillah bokk yi lii ab dog la koo xam ne daa amee ay xaq moo xam yu der la wala yu alal war na koy jéem a fay te koy jéggulu bu ko tëlee nag nay faral di jàng saaru lixlaas muy xul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar ak fallaxi benn yoon ak naasi benn yoon guddi gu nekk di ko jox xaddiya ñooñee mu ameel xaq maanaam lii ab dog la boo xam ne daf lay jàngal ñi nga ameel àq moo xam yu der la buñ nee yu der nag mooy koo jëw wala koo xas wala ko yàq ab deram kooku moom ma nga fexe ba bu dee ma ngay dund nga dem jéggulu ko sëriñ bi jàngale na ko ci aljawharu nafis bu dee ma ngay dund na nga dem jéggulu ko bu fekkee nag gisatoo ko moom na ngay faral di def ñaan gi nga xam ne moom la sëriñ Alxaaji bëgg a jàngale fii danañ indi ñaan gi bu fekkee nag alal la koo xam ne da ngaa jël alalam ma ngay dund dafa bokk ci sarti tuub nga dem delloo alal jooju bu dee ma ngay dund nga dem jox ko su fekkee dundatut nga xool ña koy donn nga jox nga leen ko way donom bu fekkee way donom nekkatuñ fa nag nga jël alal ja saraxe ko kon sarti tuub yooyu daf cee bokk muy delloo alal way tooñ ya bu fekkee ñi nga xam ne danga leen a tooñ nga delloo leen seen alal bu dee da ngaa jëloon seen alal nga delloo ko bu dee ña ngay dund bu dee dundut ñu ña koy donn nga jox leen ko bu dee lu mel ni nag der la koo xam ne danga koo xas wala nga jëw ko kooku moom rek moo la ko mën a jéggal bu fekkee dundatul nag góorgóorlul di jéggulu sa boroom waaye di jéggulu kookee noo koy jégguloo nag lii ngay xel di def di ko yéene ñi nga xam ne danga leen a amel àq loolu moo di dangay farlu di jàng xul huwallaahu ahad saarul ixlaas fukki yoon ak ñaar ak fallaxeek naas yi lu ci nekk benn yoon loolu nag guddi gu nekk nga koy jàng boo noppee nga jox ko hàddiya ñi nga xam ne danga leen a amel àq ki nga xam ne def na loolee nag nan lay defee ñaan googu dafay jàng lool ba noppi bu noppee mu daal di cay teg ñaan gi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika wa xalilika wa xabibika nabbi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asbitni ala ma qara'tuhu waj'al sawaaba fi saqaa'ifi man lahum alayya tabixaatun min ibaadika min maaliw wa xirdin loolu ngay jàng te ngay baril looy wax lii allahumma inna laka alayya dunuban fima bayni wa baynaka faxfir li jamiihaha wa inna alayya xuquuxan li xayrika fa taxamal jamiihaha anni wa axnini bi fadlika innaka waasixul maxfirati waj'alni bari'an min kulli zanbin fi sirrin wal alaaniya amin ya rabbal alamin kon loolu ngay faral di jàng noonu ko Sëriñ Alxaaji jàngalee rek ki nga xam ne bari nay àq na góorgóorlu di ko fay te koy jéggulu noonu ko Sëriñ Alxaaji Mbàkke jàngalee ki nga xam ne daa amee ay àq na góorgóorlu ci jéema fay àq yooyu te koy jéggulu tey def ñaan yii Sëriñ Alxaaji wax ndax bokk yi àq lu diis la te nit ki moom àq daf ko mën a topp lool nañ ci bàyyi xel bu baax te ki nga ameel àq fii moom bu la ko jéggul bu yomal xiyaam yi da nga koy fay kon na ngay góorgóorlu di def ñaan yi ngir bu ëllëgee sunu boroom mën naa dox sa diggante kookee wala sa ñaan yooyu nga koy ñaanal
moom moomee loole mën naa dem ba bari ba suñ boroom dox seen diggante yéen ñaar ci àq joojee dañ ciy bàyyi xel bu baax wallaahu alam. yàlla suñ boroom saan ci dégg ak topp. mbokk yi ñu fàttali suñu bopp ci weeru tedd wi ñu nekk di chahru ramadan al mubarak. gannaaw bu ñu leen ci ndokkeelee di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawféex ak taysiir ba ñu woor ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. weeru koor day weer wu màgg la, weeru alquran la, ci la sunu boroom wàcce alquranul karim. sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. weeru koor ci la Seydina Jibril daan wàcc dina falal yonante bi alquran. weeru koor weer la woo xamante ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dikkee bunti àjjana yépp yàlla daf koy tëjji, waaye bunti safara yépp yàlla daf koy tëj waaye tënk ki nga xam ne mooy sunum noon te mooy iblis muy saytaane. kon weeru koor ku ci def lu mu warta def bu mu ko jiiñ saytaane waaye na ko jiiñ bakkanam wala bànneexam. nañ ci bàyyi xel bu baax. woor nag di lu màgg, di loo xamante ne nii sunu boroom tabaaraka wa taala moom moo wax ne mboolem jëf ji doomu aadama di jëf loola moom la ñeel ba mu des koor. koor man yàlla maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp. yàlla sunu boroom defal ñu tawfeex ak taysiir ci barke alxuraan barkeb sëriñ bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.